كوني بسر كل رأي وهب لي كوني بسر كل رأي هب لي كوني هب لي كوني بسر كل رأي هب لي كوني بسر كل رأي هب لي كوني هب لي كوني بسر كل رأي هب لي كوني بسر كل رأي هب لي كوني بسر كل من يتوب ولساحرة أبن مع الخواء أبن مع الخواء خبال أكون أكون به تحرى من سنوبنا والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وانتقى سبحان ربك رب العزة سبحان ربك رب العزة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين والحمد لله رب العالمين جرى مساء خبر فال جرى مساء خبر فال جرامح si xibra faal lampu ngëneel bi Bamba Taal lampu ngëneel bi Bamba Taal jarama si xibra faal lampu ngëneel bi Bamba Taal lal ngeen yaa Kamal Faal yal na nga dolli mbërëx jarama ndey seen na bu njaay lu soxna jaara yor di jaay jarama ndey seen na bu njaay jarama ndey seen na bu njaay lu soxna jaara yor di jaay lu soxna jaara yor di jaay yaa ko ñaan waa njëra njaay sax ma ñu rar na yaa texe diggante njukki ak yooti dañ daa solo ko fale buur yaa tax mu jibul sa tool fan nga ko yaari pexe yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw ci buntu bi fa xaar woyof lu ba yekk Dakar fan nga ko yaari pexe fan nga ko yaari pexe fan nga ko yaari pexe jaaraam si xibra faal jaaraam sa xibra faal jaaraam si xibra faal bu mu ñëwee Mbàkke Bawal daf ne na waa kër gi bàyyi wal nay soq teraat demal boole ak liggéey faal lu ko joxe boole ak liggéey faal lu ko joxe jaaraam ndey seen bu njaay jaaraama ndey seen bu njaay jaaraama ndey seen bu njaay ana Baay Faal def leen nii nu màggal Seex Faal jaaraama ndey seen bu njaay jaaraama ndey seen bu njaay mosoon a jaara di jaay Seex ba yaa ko ñamal waa njarandaay ak na waa njarandaay soo nga njaranda yaa texe Seex ba Faal jaro lakk yow ku la bañ Faal dana lakk yow mal xëy am kur fa lakk daa bañoon ci xarnu bi jaaraama ndey sey jaaraama ndey sey na ko njaay yegg suuf tuuti te dégloo tuuti na ñëpp yegg suuf te dégloo tuuti ñu yegg suuf maa ngi ñaan ko yegg suuf li Sëñ Tuubaa di dimbalee yow mal xam yàlla nga ci kam képp ku yegg suuf toog fa nga toogoon li Seexul Xadiim di séddale yow mal xam yàlla bu la ci kenn ëppale na ñëpp yegg suuf te dégloo tuuti nañ yegg suuf na ñëpp yegg suuf na ñëpp yegg suuf te dégloo tuuti man damaa bëggoon a jàng ba 12h30 waaye bu ngeen ko yàqee nii day yàqu man demuma fenn damaa bëggoon a jàng ba 12h30 ma faatul bisri bii ma yoroon moom laa doon bëgg a jàng moom laa amoon yéene
jàngal ko taalibe sëñ Tuubaa yi ñu bëgge ko na ñëpp yegg suuf te dewlu baar yegg suuf toog ni may dégloo tuuti maa ngi ñaan képp ku déglu maa ngi ñaan képp ku déglu lii sëñ bi wax déglu leen ko salaamaaleykum mbooloo mi sëñ ak saa bàyyeegut day jàng ba ci kanam waaye dañoo bëgg ñu toog te déglu te ngeen déglu ko toog leen te déglu ko kuy jëfe ndigal rek toogal te déglu ko ba mu des sécurité bi rek ñooy taxaw waaye ñi ci des ñëpp mën nañoo toog ku yaakaar sëñ Tuubaa rek mën ngaa duju ku yaakaar sëñ Tuubaa dujul te déglu sëñ ak saa dana jàng ba seen xol sedd incha allah. dama amoon yéene yi jàng Mafatihul Bichri bii ma yoroon jàng naa ko mooy bayit du mujj yooyu ma jëkk a wax ndax fee ma toog laa ko tàmbali looloo tax animateur bi bu ëllëgee dañu wutal retour yu baax incha allah dégg nga loolu dafa bokk ci jàng yi ci liggéey bi incha allahu taala ñu may tuuti dégloo rek ah non non ñu may tuuti dégloo rek may tuuti déglu waay vraiment yàlla na suñu borom boole dimbali te defal na tawféex te tasale noo ngërëmam